ak yéen xam nañ ni sénégalais yi namm nañu suñu kàddu politique ña ngi ko doon xaar boobu ba léegi moo tax ñu am yéene ni incha allahu bu ñu fi yàlla bàyyee samedi 8 novembre 2025 fas yéene nañu amal ndaje bu mag a mag a mag a mag a mag ndaje boo xam ne tuddeewu ma ko méga meeting tuddeewu ma ko giga meeting waaye dama bëgg ñu def ko tera meeting mooy ku xool jaar-jaaru Pastef ak ni mu doxee progressivement ba yegg si fii dafa am ay rendez-vous yoo xam ne ça a été des rendez-vous marquants su dee ci wàllu daje boo ci njëkk mooy meetingu place de l'Obélisque bi nga xam ne ci la ñu présenté woon suñu programme wala suñu livre vision solution pour le Sénégal ñaareel bi mooy meetingu Kër Massar bi nit ñi di tuddee le fameux meeting de Kër Massar nga xam ne fa la li gën a dëgër ci résistance bi fa lañ ko toggee ba mu andi ñu fii ñu nekk nii bii nag ñu dëgmal ba fa war a nekk benn ci rendez-vous yooyu boo xam ne rendez-vous bu ni mel musta am Sénégal aussi bien ci organisation ci mobilisation que ci fond bi mooy lañ fay waxtaane moo tax may woo képp kuy sympathisant nga mobiliser wu ci bés boobu soo gisee ñu tànn def ko fële ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor mooy dañoo xool fu ne foo xam ne war nañ faa mën a am daje bu dajale lu tolloog dayoo Pastef waaye xool nañu place jafe na ci Ndakaaru moo tax ñu décidé ko def foofu mbokk yi bés boobu bés bu am solo la parce que il y aura un avant 8 novembre 2025 il y aura le 8 novembre 2025 waaye il y aura surtout un après 8 novembre 2025 Pastef bi ngeen xam yéen miin ko te musul dem nag waaye dafa fekk rek am luñ doon defar te mu ànduloo nag yenn yi Pastef boobu mooy dellu si le 8 novembre te à partir de 8 novembre nag bu dee Pastef bi muy nekk opposition la meloon ni mu mel tey Pastef nekk ci pouvoir dinañ wane ni Pastef googu li mu amoon te téye ko ba mun a jàkkaarloog jaaykatu doole boole kook li mu téye tey ci li ko sénégalais yi dénk loolu mooy soppi Sénégal ba faw loolu tax ñu woo leen foofu bés ba nag dinañ ci waxtaanee lu bëri waaye mun naa leen ci limal ñetti pàcc incha allahu dinañ fa waxtaanee état ndax yor nañ ko naay demi lu bëri xew na fi du ma dugg ci détails yi lépp ñu ngi koy defee ci bés ba dinaa leen jagleel waxtaan bu xóot bu yaa ci état ak li ko wër yépp nag ci bépp fànnu état la cay dox la ca doxul lay gàllankoor li ñu def li ñu war a def lépp dinañ ci waxtaan ñaareel bi dinañ waxtaane politique ci anam gu yaatu ñetteel gi dinañu waxtaane parti bi nga xam ne moom la ñu bokk muy Pastef te ci ni ngeen ma xamee ba taamu ma mooy waxtaan gi dina doon waxtaan goo xam ne dina lalu ci dëgg dina lalu ci transparence dina lalu ci waxtaan goo xam ne du ànd ak ay nëbbante ay làqwante waaye dina doon waxtaan boo xam ne bu ñu fa jógee kenn ku ne di nga xam à quoi en tenir te gëm naa ni bu ñu fa jógee lépp day changer ci perspective yi moo tax bu ko kenn raté ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen remercier it ndax fan yi yëpp maa ngi jot ay message maa ngi gis yëngatu bu bëri gannaaw bu ñu yëglee ni suñu yaram dafa sutante may dalal xelu ñëpp nag jàmm rek alhamdulilah liggéey bi bëri na te
ay at a ngi nii jëluma benn jour de repos rawatina bi ñu jëlee nguur géeg léegi jëluma benn jour congé liggéey bi métti moo tax semaine bële bi ma toogee ba sentir yaram gu diis ma bind président de la république ne ko dama fas yéene jël ñeenti fan ba juróomi fan ci semaine bii ñu nekk boole ko weekend bi pour noppalu tuuti doog a mun a jëlaat liggéey bi donte moom président de la république waxoon ne gouvernement bi yëpp na kenn ku nekk jël quelques jours de congé waaye dama faralu di jël congé man damay liggéey ba sentir ni sama yaram mënatul ma xool nu may noppaloo di ko gërëm it ndax keroog bi conseil des ministres bi jeexee fii la jubal si directement ñëw nemmeeku si loolu suñu diggante la boo xam ne umpul ñëpp kon di dalal xelu ñëpp du jàngoro du feebar tax ñu wax waaye soxla woon noppalu ñeenti fan rek la bu altine ñu reprendre liggéey bi ci jàmm ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla li ngeen di ñaan mu jëm ci ñun yàlla nañu ko yàlla boole lépp lu ci baraka lépp lu ci yiw lépp lu ci aafiya yàlla nañu ko yàlla boole te tasaare ko ci Sénégal yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.